fa benn dëkk ñaari gaar di kees gi xar ñaar démb ba fu ne aw ngàll féete fa mooy li yéenekaay yi xëy féetewoo ñu féete ji ak l'observateur mi ñu xamal ci xëtamu njëkk ne Macky Sall démb ca kees dafa meloon ni mburu ak sow l'observateur nee nañu président nee na li am démb ca kees mësee su ko gis fenn picc yi ak garab yi kay seddaraay sax génnoon nañu teeru ji ko journal bi nañu bi 4 heures ci ngoon di jot avenue du Camp ba ca kees feesoon dell ak mbooloo la def fu waay toll yi dégg sabar yi musique bi di jollee fu nekk responsable politique yi ci dëkk ba ku nekk ci ñoom ñëw ak say militant ngir teeru président moom président journal Les Échos mi ngi ñuy xamal ne xol ba sedd na démb dellu na fa rafetlu ab àndama gi Idrissa Seck bi président Macky Sall duggee ca kees war a dem ca gouvernance ba yéenekaay bi nee nañu def na lu mat ñetti waxtu ci diggante bi ndax amuloon fu mu mën a jaar Vox Populi nañu Macky Sall yaram wi daw na démb ca kees bi mu gisee mbooloo mu bari mi ko teeru doon daw di ko topp fa la waxee ne li ma gis fii ci kees dal na samam xel Le Témoin nañu kayoor gi yëpp a daggoon te fu mu diiraan teeru ji président Soleil national di ko dëggal ba bind ci xëtamu njëkk ne bi Thiès dee dalal démb président Macky Sall foo sànni mbàttu mu tag ndax nit ñu bari la si ne kay tudde ko mobilisation triple XL bu ñu defal président Macky Sall démb ca kees Le Quotidien lañu accueil bi xumboon na te dagan mbooloo ma di walwali dëkk bay jax-jaxi responsable yi benn bokk yaakaar ya ca Thiès ku nekk di fësal boppam ak di wane leadership am ñë fa fës la mandat nee nañu bari nañu bokk na ci Abdoulaye Dièye directeur général AIBD mi président Macky Sall woo ci biir nit ñi dugal ko ci watam bokk na ci waa coalition républicaine sàmm suñu réew di ñoom Pape Modou Fall bokk na ci maire bu Mbour directeur général bu ADEM Cheikh Issa Sall mi fa mobiliser lu rëy boole ko kit validé li mu duppee deuxième quinquennat bu président Macky Sall sursoi nañu Mamadou Thiaw maire bu Tasset directeur général bu PNDL moom it kenn demul mu des ci accueil ba li mu indi ci mbooloo moo yëm ñu bari te nag da koo yàgg a waajal ndax ci fan yi ñu weesu dajale woon na lu mat ñetti téeméeri chauffeur ca kees ngir ñu waajal nganu président Macky Sall gi la xew démb ca kees La Tribune li mu ci gis mooy mobilisation bu ñu def ngir xàllal Macky Sall yoonu troisième mandat sursoi nañu dëkk ba di kees moom la Macky Sall bëgg a tegaat loxo ci yi ko fay xaar ak yañ ko fay xaar Sud Quotidien nee nañu chemin de fer bi ci la bokk ndax saxaar gi dina déqeeti ca kees journal Sud mi xëy di laaj loole mi ngi ñuy wax ne lépp a ngi aju ci lancement travaux yu ligne chemin de fer Dakar Tamba gi ñu fay amal ak liggéey ya ñu fay def mburu ak soow mburu mi di Idrissa Seck ci xët mu njëkk journal L'Info moom jiital conseil économique social ak environnemental ma nga fay leeral yu bari lu ci mel ne li sabab ab àndam nga Macky Sall ba ci waxi statut chef de l'opposition bi ci moomi li mbir Idrissa Seck ma nga fay wax ne li am moo di ñi fare ci opposition bi bëgguñu woon ma doon chef de l'opposition ndax chef de l'opposition dafa waroon a am budget bu toll ci $2 milliards jàpp ñeent nee na fayit jeunes yi li ñu bëggoon mu di ñuy wàcc ci mbedd yi di manifester loolee du woon xalaat ndax am réew boo amee yéene jiite ko doo ko taal mbaa nga koy yàq grand parti njiitam di El Hadji Malick Gakou xëy na di waxtaan ak wàll observateur ca waxtaan wa ma nga fay wax ne grand parti du parti buy dox ci gis leen ma mbaa ci bopp sa bopp nee na fayit moom El Hadji Malick Gakou tey la gën a taxaw ci défendre Ousmane Sonko ak premier ministre Amadou Ba la si ne kay gis na ne masla baak rafetal bi amoon ci seen diggante jeex na avocat yu Ousmane Sonko yi si siroon chambre d'accusation ngir bëgg mu neenal dogal bi ñu jël jëm ci jël coowal Sweet Beauté yi yóbbu ko ca chambre criminelle atte ko fa libération nee nañu tey ji 10 heures ci yor ci la ca chambre d'accusation di wax la mu ca dogal source waa gis ne bëgg a gagner temps loole rek a tax avocat yu Ousmane Sonko yi yóbbu woon ab recours ca chambre d'accusation ngir doon sàkku ci moom mu annuler ordonnance bu juge d'instruction bi yóbbu coowal mbës mi ca kanamu ëtt atte bi ñuy atte def ko ci giraawaale gu jur musiba mba bokkumba gu rëy moo am démb ca Ndar ubbi l'observateur benn cuve carburant boo xam ne yéenekaay bi nee nañu ca jamonoy tubaab bi ca la ñu ko suuloon ca dëkk ba cuve boobee moo kalaate explosé démb ba faat fa ñaari taalibe